أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن اتبعهم بإحسان إلى يوم الدين. mbokki jullit ñu ngi nuyu ñëpp di leen ziyaara di wax ni tabarakallahu ñu ngi jéggalu bu baax nag ci vidéo yi nga xam ni daan nañ ko def jamono ju nekk te ñu gëj kaa def waaye boo leen gisee loolu da ngeen di xam ni yittee jamono ji rek moo xaw a xat waaye teewul fa tabarakallahu xel bi xol bi xalaat bi yépp mu ngi ci mu ngi ci yéen. di nuyu tamit bu baax a baax ñi nga xam ni tabarakallahu ñu ngi bàyyi xel ak dañuy soññ bu baax ci vidéo yi di wax ni incha allahu taala dikkaat nañu di ci fas yéene waxtaanaat. waaw tey nag ñu am benn waxtaan wu am solo boo xam ni bëgg nañ kaa siq ak doomu aadama yi muy loo xam ni benn phénomène boo xam ni dafa mel ni luy bëgg a xew Sénégal amaana sax am na fa bu yàgg waaye léegi niñ ko fisalee sax dafa ëpp. loolu mooy lan? mooy mbiru góor jigéen. loolu il faut que ñu waxtaan ci ak mbokk yi ndax yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam neewoon na ni maa ngi dem waaye maa ngi bàyyi sama xeet maa ngi leen di ragalal yenn bàkkaar yoo xam ni baaxul te ñaaw na te bëgg ma ñu dugg ci. ñu ne ko loolu mooy lan? mu ni la daloon nitu yent yàlla luut ya muy góor jigéen. góor jigéen nag dafa am ñetti façon yoo xam ne moo nekk góor jigéen bu ci nekk nag ay martaba la ci góor jigéen. bu njëkk bi mooy góor gi nga xam ne dafay wax waxi jigéen doonte kenn du ko tëddee wala kenn du séq ak moom sëy kenn du ko sëy kooku day nekk góor jigéen muy benn. ñaareel bi mooy góor gi nga xam ni dafay sol yëre góor jigéen comme ku mel ni Ouzin Keita bërki démb lii mu def ci dëkk bi dañ ko waroon a jàpp caw ko ndax yebaateel moo munta weesu loolu. ndax réew mi léegi lu neex waay def te nit ñi sax dafa mel ni dañuy def ay yenn ñaawteef yi ngir di ko wutee buzz te ñu bari dañoo considérer Ouzin Keita comme dof du anniversaire, dof du wut xaalis, dof du bëgg lu baax. kon Ouzin Keita ci boppam loolu mu def ñu ngi koy naqarlu di ko condamné di ko wax ñëpp nañ ci bàyyi xel ndax suñu njaboot ci dañ leen yàq. fii la fi Wally Seck sol ab t-shirt nit ñëpp wax ñu xam ni wax jooju ay staff Ouzin Keita xam nañ ni buñ sol loolu ñu koy solloo bu ko solee coow dina bari mais ñoo ko def exprès ngir coow kese. léegi nag coow li moo war a jeex te ñu commencé nag jëflanteeg ñoom ndax ñii bu ñu leen bàyyee suñu askan bi dañaa yàqu te su boobaa ëllëg bu ñu gisantee mag ñi dañu rus. xoolal réew mu toll ni Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul ñoom amuñu sax kersa. Serigne Touba li mu liggéeyal yàlla ci réew mii, Seydi Hadji Malick li mu liggéeyal yàlla ci réew mii, Alaaji Ahmad Baro Njëgeen li mu liggéeyal yàlla ci réew mii, amuñu sax kersa di def yu ñaaw téef yooyu ba chaque jour que jëfee nga gis ñoo xam ne dañuy mel ni ay góor jigéen di waxi jigéen di def yëfi jigéen te ay góor kese la. ñoo xam dañuy takk ay ceen di takk ay lam di dox di wiccaxu di may këbu di wéer seen bopp yi man kenn xamul daal léegi lan moo xew Sénégal. loolu nag dañ cee war a wax ndax lu ëpp tuuru. kilifa diine yi tamit war nañoo def bolok ñi nga xam ni comme sama classe gi jigéen nañ kilifa diine yi. man de personnellement bis bu ñëwee Sénégal moom incha allahu taala dinaa ci dox jéego yi ma ci war a dox. dinaa dem ci kilifa diine yeeg sama association bi ma àndal yépp dem wan leen photo yeeg vidéo yi xamal leen li xew ci réew mi. ndax am na ci yoo xam du ma ko jël ay engagement du ma ne gis nañ ko wala gisuñu ko mais du fekkee gis nañ ko war nañoo wax ci réew mi. moo xam sëñ Muniru Njëgeen la, moo xam sëriñ Muntaxa la, moo xam sëñ Mbay Mansour la,
moo xam sëñ Ahmad Tidiane Niass Seck la wala sëñ Ahmad Tidiane Niass wala ku mënti doon bu dee gis nañ ko war nañoo wax li xew ci réew mi ndax li xew ci réew mi fi mu toll nii kenn xamatul foo teg sa tànk waaw. léegi xale yi billaahi wallahi tallaahi góor ñi léegi da ngay yaakaar ni sax ay jigéen ñuy wax lañ ah ay ba mu bari doole façon wax yooyu ay man du ma sax comprendre léegi réew mi ñu nekk. loolu nag nañ ci bàyyi xel nañu xam ne gis nga ñàkk taw bu metti bi nekk ci réew mi yooyu yoo ko fi andi non seulement ñàkk taw de waaye boo tawee sax taw ma dootul def njëriñ mais musiba lay def ci yow loolu bàkkaar yu ñaaw yu bon yooyu rek moo ko andi ci réew mi yooyu dañ ci bàyyi xel. ab dëkk xale yi góor yëpp bëgg a nekk ay góor jigéen kenn dootu sol tubéy ju jot kenn dootu sol lu baax da ngay gis sax ku sol yëre olof ñu dagg ko façon xeeti dagg boo xam ni daanaka da ngay yaakaar ni kii jupe évasé la sol mais loolu ba kañ te état bi na ci jël ay responsabilité am ndax it seetaan bi dafa bari man xawma état bi dañoo nekkul Sénégal xawma kilifa réew mi dañoo amul Sénégal mais Ouzin Keita lii mu def ci réew mi dañ ko waroon a jàpp fekk ko fu mu tëdd fa muy toog di ko def ñu jàpp ko mënate ko yóbbu ko ndax kii saay-saay la nit ku bon la ah dagg yéene mi dagg zigzag ko ah épilé ko posé ay xef ba pare bu ñu jógee ñaan dafa dof du wut xaalis xaw ma nag yenn lu bi ñoo ne seen ginnaaw moom ak Pawlish ba seen réewnde gi ñu nekkee ci réew mi ñu nekkee ko na arrêté. Wally Seck bërki démb lii la fi def nit ñi di wax te ëllëg na ngeen koo xaaraat dina defaat leen lu gën a rëy lii ndax defoon na fi lu gën a garaaw nit ñi di ko bàyyi tey mu defaat lii suba dina defaat lu gën a ëpp loolu fi mu doon nag wax ji dafa war a jeex te jëf ji tàmbali. loolu maa ngi ciy ñaax mbokku jullit yépp ndax sinon gis nga liy raam ci ñag bi la jëm waaw te duñu waxee ñuy nappe naan non am na kilifa yu ne góor jigéen am na sëriñ su ne góor jigéen mais ñi ne góor jigéen ay sëriñ ak ay kilifa ni leen publier nit ñi xam leen bu dee ab sëriñ ñàkk na jom doyee di ñàkk xam li ko yàlla defal ak li ko maamam defal ba mu dem nekki góor jigéen ndax alal mais nañ ko publier kooku dañ ko war a weer. bu dee homme politique boo xam ne dafa dem ba nekk góor jigéen dañ ko war a weer ndax ñu bañ kaa jox cër ci réew mi mais duñu waxee góor jigéen boo jàpp mu naan duñ ma bàyyiwul dinaa wax mais dañ leen war a bàyyi ñu wax ndax ñu xam ñan ñooy góor jigéen ci réew mi ndax tamit ñun dañoo sonn ci yii. Ouzin Keita xaw ma ay ndoket la sol xaw ma ay marinière la sol xaw ma ay eau ngàll la sol man xaw ma lu mu sol ba pare nit ñi naa fekk yabaate ne ci internet bi di ko défendre yooyu na arrêté te incha allahu taala dinañ ci wax guddi ak bëccëg te dootuñ ci bàyyi. maa ngi jéggalu kàddu yi di gërëm ñu ñu bàyyi xel ñëpp di wax wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Cheikh Anta Seck ñu ngi lay ziar di la bàyyi xel bu baax a baax a baax waaw ñu ngi doon ziar waa NG tabarakallahu TV ñoom ñëpp maa ngi leen di gis ci live bi waaw di wax wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. ñu ngi jéggalu nag kàddu yi nag xol la ñu waxee ndax ñun dañoo bëgg Sénégal gis nga bitim réew gi ñu nekk billaahi góor jigéen yi fi nekk sax dañoo am kersa seen église yi doo leen gis ñu koy def ci mbedd mi lu ci nit yi defit sa kër nga koy defee mais Sénégal moom léegi li ñu bëgg a xewal war nañ cee jóg te lépp nag milieu showbiz bi la lépp fa lay jóge fecckat ya fa nekk waxkat ya fa nekk wax ju bon boo dégg milieu showbiz bi la jóge jëf ju bon boo dégg fa la jóge yenn affaire yi ñuy jéem promouvoir ci dëkk bi yëpp foofu la jóge mais Mame Goor Diazaka chaque jour mu wax ko te li muy wax dëgg la dañ leen a war a arrêté ay Wally Seck moomuñu réew mi ay Ouzin Keita moomuñu réew mi saay yooyu moomuñu réew mi dañoo war a arrêté te parce que yow nit ñi dañ lay déglu rek loolu neex nga def baax na nañu dem ba ci kanam dañu xam ne lépp dëgg la incha allahu taala wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.